Monsieur le ministre, lii du meeting. 32 groupements de femmes la ñu convoqué pour financer leen 1 million par groupement muy 32 millions tey. bi xaalis bi génnee ma ne leen dinaa woo ministre mu ñëw toog ma woo DG mu ñëw toog ndax ñoom ñaar rek ñooy suñu candidat fii ci Njaareem waaye li ma gën a nekk ci jotaay bi mooy damaa bëgg a wax sunu ñaari jàmbaar yi bu yeboo bu ñu tëddee ñu nelaw dinañ xeex bi dinañ dox bi te dinañ leen yóbbu ci mairie bi ci conseil départemental damay nuyu sama xarit sama mag Moustapha Mbaye mi toog jàmbaari réew mi sunu allié bu bees bii toog waaye damay nuyu sama mag sunu xarit le directeur de cabinet Sayer Diop mi toog Sayer damay baalooti ak ndax yow sa programme nga yor rek ma koy jéggi bii mooy ñaareel bi yoon ma jéggi président ma jéggi Sayer mu nangul ma ko waaye ndokk bi nga xamee ni dafa rek laa ci jublu en tout cas monsieur le ministre monsieur le maire j'allais dire man de du ma jóg ci di leen ko wax yow ak Moustapha Gueye nee naa foo leen mën di toog seen xel na dal ndax seen combat ñun jigéen ñi ñoo koy porté da ngeen a am jigéen ju mat jigéen da ngeen a am jigéen joo xamante ni bu wootee kenn dootul woote fii ci Njaareem da ngeen a am jigéen joo xam ni jigéen ñi rek a ko ñor damay xëy soo ba ngoon di lijjanti jigéen ñu leen jëmal kanam ñoom tamit jigéen ñu xam ko lool delloo ma ko lool ba bu ma wootee ñu ñëw wuy si ma ak wuy si bu rafet fii ngeen di gis kaar wàcc fii ñun mobilisé wuñu xamuñu kaar paas wàcc fii dara wàcc fi ngeen gis nii démb ci guddi laa dugg ci groupe bi ni leen bu subaa ngeen ñëw ndax financement yi dafa génn ñoom ñëpp ñu dagg ñëw yàlla xam na ni wootewuma kon monsieur le ministre bis mu la tëggalee meeting rek bu yeboo nga jombi meeting de clôture ba ñun ñoo koy tëgg te bu boobaa booy ñëw doo am foo jaar monsieur le directeur général j'allais dire mon chéri Moustapha Gueye yow mi nga xamante ni lu ñu mën rek yaa jàpp ci mbagg yi yow yaa ñu may fit yaa tax ñu ñime dama ñu ko yow bu la neexee doo génn néeg bi sa combat dinañ ko combat conseil départemental dinañ la ko jox ci lu gën a rafetee xam naa ni dafa guddi te bëgg ngeen dégg ñaari candidat yi toog damay jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni lii bu amee moo ko waral ndax ba ma nee ko damay tëgg bu ñu woon déedéet ministre du fi jaar ndax moo yore directeur de cabinet bi moo yore yoon wi Sayer mon frère je vais te donner la parole. maaleykum mbooloo mi ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci sa nekk sa tur ak sa sant di jël nuyu bi nag di ko teg ci loxo suñu jigéen bii nga xamante ni nii moom mooy Fatou Diané mu jottale ko jigéen ñëpp di am mbégte ak contentement boo xamante ni nii am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem Fatou li nga wax dëgg la lii bokkul woon ci suñu programme tey parce que ñëpp xam nañ ni ci élection yi ñu nekk nii
dañoo jëloon système bu bees mooy privilégié li ñu tuddee ay proximité bi ñu xëyee ba léegi ci lañ nekk fii ci biir quartier Médinatoul waaye bu suñu jigéen wootee mu nekk jàmbaar lool ci liggéey bi ni dajale naa famille pour ngeen ñëw ma jébbal leen ñu jox leen victoire bi loolu mënuñoo def leneen lu dul ñëw fii kon ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di gën a am confiance ci li nga xamante ni nii moom lañ jëm li ñu jëm nag mooy lii nga xamante ni nii tey mooy suñu ñaari candidat yi nga xamante ni nii mooy le ministre Dame Diop wala le maire Dame Diop mu nekk candidat à la mairie de Diourbel ak notre frère le DG Moustapha Gueye wala le président Moustapha Gueye mu nekk le candidat au conseil départemental inchallah le 23 janvier ñu jël ñaari sièges yooyu teg leen ci loolu nag buñ ko defee Diourbel lañ ko defal parce que damay wax ni dafa am ñaari mbir yoo xamante ni nii dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo bi ci njëkk mooy Diourbel ñun ñëpp ay doomu Diourbel lañ Diourbel moo ñu ñor beneen bi ci topp mooy le président Macky Sall yaakaar naa tey Fatou bu amee doole di leen financer di leen jàppale gannaaw yàlla président Macky Sall la DG Moustapha Gueye les emplois c'est grâce au président Macky Sall le ministre Dame Diop c'est grâce au président Macky Sall kon ñun ñooy njabootu président Macky Sall ak keneen damay bañ a lim kon tey dañoo am sacerdoce delloo le président jukkal li nga xamante ni nii tey nag moom ñaari choix rek moo fi am ci Diourbel mooy gagner ou gagner par A ou par B dañoo war a gagner dañoo war a installer suñu ñaari candidats yi ci li nga xamante ni moom mooy ñaari fauteuil yooyu kon dañ koo séq ak nag koo xamante ni nii amul woon programme te amul bilan Fatou il faut que ma wax ko amul programme te amul bilan gis ngeen tali bii ak lamp yii président Macky Sall moo ko fi def yàgg nañ fee ñëw au passage Fatou nga permettre ma nuyu Aïda Mbène Ndiaye mi nga xamante ni sama jigéen la mi ngi dëkk à côté yàgg ñoo dalal fii mais tey li am solo mooy man de xawma kan waaye 6 mois avant les élections dama génnoon ci journal ni képp koo xamante ni tey président Macky Sall moom la choisir loolu mooy sama choix kon dama bëgg ñun ñëpp ñu dépasser suñu bopp loolu am na mais ñu continuer joxante loxo ngeen xam ni ndamu Dame Diop wala ndamu Moustapha Gueye mooy sama ndam mooy ndamu Benno Bokk Yaakaar mooy ndamu Fatou Diané mi toog li nga xamante ni nii tey moo nekk ay cadre nekk ay intellectuel nekk ay commerçant nekk ay doomu Diourbel nekk suñu liste yi bu ñu amee président Macky Sall ci suñu ginnaaw wax dëgg yàlla bu njaareem émergé wul yaakaar naa ni équipe bu mel nii dootu amati kon duma guddal ndax ku guddee doo guddal xanaa Fatou ni nga ko waxee rek ñu introduire suñu ñaari candidats yi mais loolu dama lay jox nga soit par rapport ak sa ordre protocolaire mais encore une fois di la tirer le chapeau comme que ni nga ko waxee meeting de clôture bi fii la même bu nekkul ci suñu programme saa yi ñu woowee ñu ñëw yàgg nañ la ko may dinañ la ko continuer di may kon nag yéen waa Médinatoul ñëpp xam nañ ni Médinatoul moom ku ko gañe nga fépp kon le 23 janvier au soir balaa heure bi na caravane bi jóge fii jaar Kër Cheikh jaar Cheikh Anta jaar Thierno Kandji ñu daje ci buntu maire bi ak conseil départemental bi feete jërë ngeen jëf. ndax lii may wax daf maa ñor monsieur le ministre Sayer dafa wax lu am solo nee na ñaari liste yi du ñaari liste benn liste la liste Dame Diop ak liste Moustapha Gueye benn liste la ci ñun
communal bi liste boobu marron beige la APR la Benno Bokk Yaakaar la kon ñoo nga ca biir sax te liste ba waaye li ci gën a doy waar mooy liste boobu sunu jàmbaar yi si dëkk bi yëpp a ngi ci biir mooy liste bii tax bu suba Fatou Diané mën a ñëw jàkkaarloo ak yéen continuer def ay teranga jëmale ko ci yéen kon bu leen kenn xoxotal bu leen kenn nax marron beige bi bopp fas bi xàmmee leen ko mooy Fatou Diané loolu na leer waaye marron beige bi bopp fas bi mooy Moustapha Gueye ndax mooy tax le 23 au soir Moustapha Gueye mën a nelaw ba yandoor ndax moo koy yóbbu ca conseil départemental ba te man Moustapha Gueye bu nelawul man Fatou Diané du ma mën a nelaw kon wax bi na leer jigéen ñi damay jël kàddu gi jox ko Moustapha Gueye mi toog da koy jël ndax moo dooleel Fatou Diané mi leen dooleel yéen jigéen ñi kon bu ko jëlee da koo war a jël fii ci tund bi ñu toog Moustapha Gueye tijjee tey kenn du leen introduire maa leen di introduire je donne la parole donc au président du conseil J'allais dire Médinatoul. Moustapha dal na ma ndax suñu xol dafa sedd ci mobilisation bi ak takku bi ci heure bi ba ci suba ba léegi Fatou jërëjëf ñi ngi lay féliciter maa ngi wax léegi DC Cheikh Gueye te ne campagne bi jeex na élection yi jeex na incha allahu ndam rek li nga wax Fatou dëgg la élection jigéen moo koy def te ku gis seen mobilisation bi ci Médinatoul c'est une mobilisation qui fera date parce que wax dëgg yàlla lii kum dalul sa xel dara dootu dal sa xel kon boog ci sama turu sama rak DG Moustapha Gueye ak turu responsable yi nekk fi yëpp ci turu suñu kilifa président Macky Sall Fatou jërëjëf merci beaucoup delloo nga buum ca boy ga Inch'Allah rabbi le 23 janvier di nga jël ndam li jox ñu ko ñu jëbbal ko président Macky Sall ndax yeyoon na ko jërë ngeen jëf merci beaucoup.